salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo di ñu topp si suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ma amaat mbég mu rëy itamit ñëwati ngir wéyal li nga xam ne tàmbali nañ ko ak mbég muy séddoo ak yéen nga xam ne moom la yonent yàlla Moussa bind te mu doon si diggante li nga xamante ne moo xewoon si jamono yi nga xamante ni yàlla génnoon na waa Bànni Israyil réewum Misra te ñu gisoon si jukki bi ñu weesu si lii mu yonent yàlla Musaa nekkoon ci kaw tund wa wét fa ak yàlla lu tollook 4 fukki fan waaye boobu ba léegi ñu gis ay ndigal ay digle ay tegtalu yàlla doon jox yonent yàlla Musaa jëme ci kër gi mu ko doon def loo waaye itamit ay ndigal ak ay tegtal jëme ci xeet wi naka la ñu war a dundee ci seen biir seen diggante ak seen borom itamit kon ñu wëyal ndaxte jukki bi ñu gisoon gis nañ ni daanaka waxtaan woowu mu ngi doon jeex te yàlla jëloon na ay aliwo bind ci ay ndigal ak ay tere jox ko yonent yàlla Musaa kon foofu la ñu yemoon te tey suñu jukki fanweer ak ñaar dinañu xool li ci topp ñu gis ci jukki bi mu ni ba mbooloo ma gisee Musaa yàgg lool te wàccul tund wa dañoo songandoo Aaróona ne ko Ayca sàkkal ñu ay yàlla yu ñu jiite ndaxte Musaa mi ñu génne réewu Misra kat xamuñu lu ko dal. Aaróona ne leen Tekkileen boog indil ma seeni jaaroy wurus nopp yi ci seeni jabar ak seeni doom yu góor ak yu jigéen. ba loolu amee mbooloo mépp tekki seeni jaaroy wurus ci nopp indil ko Aaróona mu nangoo ko ci seeni loxo liggéey ko ba sàkk ci sëllu wu ñu mool. ci kaw loolu ñu naan Bànni Israyiloo seen yàllaa ngi moo leen génne réew Misra. Aaróona gis la xew daldi tabax ci kanam sëllu wi ab saraxlukaay mu daldi génn ne ëllëg màggal la ñeel aji sax ji. ci ëllëg sa mbooloo ma teel a xëy ñu def ay saraxi rendi-dóomal ak ay saraxi cant ci biir jàmm. ba mu ko defee ñu toog di lekk ak a naan ñu naan nees tuut ñu jóg di mbumbaay. aji sax ji wax Musaa ne ko gaawal wàcc ndax sa mbooloo maa ngi ma génne réew Misra def nañu yàqute jàdd nañu xaat yoon wama leen tegoon dañoo sàkkal seen bopp sëllu wu ñu mool di ko sujjootal ak a màggal ak a saraxal naan Israyiloo seen yàlla ngi moo leen génne réew Misra. aji sax ji dellu ne Musaa maa ngi gis askan wu dëgër boppa ngi léegi seetaan ma rekk ma sànj takkal leen ba ma fagagal leen du tee ma def la askan wu màgg. Musaa nag tinu yàllaam aji sax ji ne ko aji sax ji ana lu waral sab sànj di takkal say ñoñ ñi nga génne réew Misra ci kàttan gu mag ak sa dooley loxo. ana lu jar Misra di wax musiba mi mu leen naraloon ba mu leen di yiwi de du leen leneen lu mooy rey leen ba ñu jeex ci tund ya yu bare leen kaw suuf sépp nga la dëddul sa sawara sënj te nga fomm musiba gi nga naral say ñoñ. bàyyil xel Ibrahima ak Isaaxa ak Israyil sa jaam ya nga giñaloon ci sa bopp ne leen ma yokk seen askan ni biddéew asamaan te mboolem réew mi ma waxoon maa leen koy jox seen askan ñoom laa koy jox ba faw. ba loolu amee aji sax ji fomm musiba ma mu waxoon ne dina leen ko teg. ba mu ko defee Musaa walbatiku wàcc sa tund wa mook ñaari aluway seede ya ca loxoom. aluwa ya ñuy bind ñaari wet yépp biir ak biti. aluwa ya liggéeyu yàlla bind na di
mbindum yàlla mu ñaar ci kaw aliwa ya. ci kaw loolu Yosuwe dégg coowal mbooloo may xàccu mu ne Musaa, coowal xare ngoŋ ca dal ba. Musaa ne ko, coow loolu de du bàkku yu njàmbaare waral, du joytu yu jël sabab, woyi mbumbaay daal lay dégg. ba Musaa jubee dal ba gis sëlluwa ak pecc ma, mer mu ne jippe tàkk la ko def. mu sànni aliwa ya sa njoban mu ne tasar sa suuf tund wa. ci kaw loolu mu jël sëlluwa ñu sàkk lakk ko, wol ko ba mu mokk muy suy sim ndox, daldi koy naanloo bànni Israyil. Musaa nag ne Aaróona, lan la mbooloo mi def ba nga yóbbee leen mooy gu rëy gi? Aaróona ne ko, sang bi, rekk bul mer, yow ci sa bopp xam nga mbooloo mi yeboo ci mbon. dañu ma ne sàkkal ñu ay yàlla yu ñu jiite, ndaxte Musaa mi ñu génne réewum Misra kat xamuñu lu ko dal. ma ne leen, ku takk wurus tekkil indi, ñu jox ma sànni ci sawara sëllu wi génn ci. Musaa nag gis mbooloo mi rakkaajoo, ndax fekk na Aaróona bayal leen ba ñu rakkaaju, ba ku leen doon fexeel mën leen a rey. Musaa taxaw ci tund wa daldi ne, ku ànd ak aji sax ji fii ci man. leween ñépp dikk yeew ko. mu ne leen, aji sax ji yàllaay Israyil dafa wax ne, na ku nekk teg sawaram ci lumpam, te ngeen wër dal bi bépp bunt bu ma mu daj. rey leen ñépp, doomu ndey, xarit ak njegeñaale. ba loolu amee, léwén ñi def la leen Musaa sant. ñi daanu ci bànni Israyil bésub keroog tollu nañu ci 4,000 góor. Musaa nag ne, bés ni ki tey sasoo ngeen aji sax ji, gannaaw yéena dal ci kaw doomu ndey, kon bésub tey tegoo ngeen xareb aji sax ji. su ëllëg sa Musaa ne mbooloo ma, yéen de bàkkaar ngeen, bàkkaar wu rëy, waaye maa ngi nii di yéeg jëm ci aji sax ji. jombul ma jooytul leen seen bàkkaar. ba mu ko defee, Musaa dellu ci aji sax ji ne ko, ey aji sax ji, mbooloo mi de mooy nañu la lool ba nga sàkkee seen bopp ay yàllay wurus. léegi nag soo leen dee baal seen bàkkaar, lu ko mooy kat farma rekk ci téere bi nga bind. aji sax ji ne Musaa, ki ma mooy kooku dong lay far ci sama téere. yow daal demal rekk yóbbu mbooloo mi fi ma la waxoon, te sama malaaka ngi di la jiitu. waaye keroog sama bésub mbugal may mbugal mbooloo mi ndax seen bàkkaar. gannaaw gi aji sax ji mbugal na mbooloo ma ndax lañu sàkkuloo woon Aaróona aw sëllu. kon mbokk yi, jukki baa ngi nii mu nekk bu doy waar. gannaaw bànni Israyil li leen yàlla defal, kéemaan yi yàlla def ci seen kanam, tàmbale ci réewum Misra, ndaxte yàlla loolu waxoon Musaa bu mu koy yónni ci bànni Israyil ci Misra ni ko, dinaa dëgëral bopp Firawna ba loo ko wax du ko dégg, waaye dama koy def ngir fasal sama ngëm, ngir waa Misra xam ne man maay yàlla aji sax ji, waaye ngir bànni Israyil tamit bu ñu génnee ñu xam, ñu mën a fàttaliku li nga xamante ni def naa ko ci seeni kanam ci réewum Misra ñuy gis, ba mën ma wóolu, ba mën ma kennal man kenn kii yàlla. kon ci lu yàggul ñu gis li nga xamante ni moom moo xew gannaaw bi ñu toogee 4 fukki fan, gis ñu Musaa mu nekkoon ci kaw tund wa di wax ak aji sax ji. kon mbokk yi, suñu jukki mu ngi noonu, jukki boo xam mën nañ ci jàngat lu bëree lu bëri sax. kenn ku nekk ci ñun ci dundam ci digganteem ak yàlla mën na ci jàngat lu bëri, waaye niñ koy
baaxoo di def ngeen ko baaxoo def ku si nekk si yéen ak i laajam. di leen wax ni suñu numéro xam ngeen ko numéro baa ngi noonu di affiché wu mën ngeen ñoo bind ci WhatsApp te dinañ leen indil ay tontu. di leen wax ni kontaan nañu am nañu mbég mu rëy mën a séddoo ak yéen bind yi ci biibal bi di ay jukki si li nga xam ne moom la yàlla wax yonent yàlla Musaa mu bind ko ngir ñu mën see jot waaye ngir ñu mën see jàng itamit lu bëree bëri. seen mbokk seen xarit Malick Diop si suñu ay émission suñu yaakaar dinañ jox dig daje lu yàggul dara si beneen jukki. jërë ngeen jëf dana yàlla sàmm te barkeel leen.